السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli di selmal ci sunu yonante muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak waa këram ya ak saxaaba ya ak képp ku leen roy topp seen ginnaaw ba bés penc. ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ci di dellu siwaat ak yéen ci sunu téere bi nga xamante ne ni moom la ñuy nafar, tuddoo al mu'taqad as saxiix li cheikh al docteur Abdussalam bun Barjis rahimahullahu rahmatan wasia. kon ñu ngi woy di continuer ba léegi ci li nga xamante ne mooy muqaddimatul muallif, mooy laltaayu borom téere bi. ci sunu darsu bu wees waxoon nañ ci ay tomb, bi ci jiitu woon mooy xamle borom téere bi, te gisoon nañu itam lenn ci li nga xamante ne mooy dundam. mu nekk koo xamante ne nag ay effortam ci daawa al islamiya lu nu xam la, lu wasaaroo la, lu siiw la, donte ne dundam dafa nekk loo xamante ne nii lu gàtt lool la, ngir ne waxoon nañu ne mu ngi judd ci atum 1387 gaañu ci atum 1425 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon boo xoolee dundam yëpp daanaka ci 38 ans la. ci 38 ans la. ànd ak loolu yëpp comme ni ko borom xam-xam yi waxee rek, mooy ne xam-xamu borom xam-xam bi di Cheikh Abdussalam dafa raw passé li nga xamante ne moom mooy ay atam. ginnaaw loolu itam gisoon nañu beneen tomb bi te mooy at-taarif bil muallaf. téere bi itam la mu ëmb bokkoon na ci mooy aqsaamu tawxid, usul al islam, al iman as sitta, mooy juróom benn cosaani liimaan yi nga xamante ne nii moom la ñu xam, waaye tamit ak la koy topp ci xeetu ngëm-ngëm ak pas-pas yi nga xamante ne nii dafa war ci bépp jullit mu daal di koy gëm. kon mbir yooyu itam gisoon nañ ko. ñu ngi taxawoon ci li nga xamante ne mooy xadis al iftiraq ci muqaddimatul muallif. kon laltaay bi jotoon nañ cee jàng lenn ba taxaw ci li nga xamante ne mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaare ne xeetam wi dina teqalikoo ci 63 firqa, te mooy kuréel, dina teqalikoo ci juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett. kon loolee itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon nañu ci ne benn kuréel dong mooy bi ci mucc, te mooy aljamaa, mbooloo mi. ci beneen xadis mu daal di leeral lan mooy wala ñan ñooy mbooloo moomu. mu ne man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, mooy képp koo xamante ne ni dafa nekk ci man li ma dund ci kawam maak samay saxaaba. képp ku topp jaar-jaar yooyu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedel na la ne yow kat yaa bokk ci ñi nga xamante ne nii ñoo mucc ci sawara. yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala boole. ginnaaw ga moom borom téere bi mu ne fa haada daabitu ahli sunnati wal jamaa. nee na lii de mooy li tënk ahlu sunna wal jamaa. buñ la ne woon xamal ñu ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa, nang leen xamle ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. te mooy lan? mooy ne annahum mutamassikuuna bi sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. ahlu sunna wal jamaa ñoom de dañuy moy di jafandu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sunnati xulafaa rachidin, waa tamit di moy ci sunna xulafaa arrachidun, te mooy ñeenti xalifa yi nga xamante ne ni ñoo ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Abu Bakrin, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum, ak mboolem saxaaba yi. ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ñu daal di ngoy ci sunna ñii, ci sunna saxaaba yi, rawatina xulafaa'uhu arrachidun. ngir ne saxaaba yi comme ni ko Ibnul Qayyim
rahimahullah di waxee ci aaya bi ne ci suuratu bu ma juumul suuratu Luqmaan borom bi ne borom bi subhaanahu wa taala wax ni mu ne wattabi' sabila man anaaba ilay toppal yoonu ki nga xamante ne dafa dellu jëm ci man. Ibnul Qayyim mu ne kullu min alsaxaabati munibun ila allah kenn ku ne ci saxaaba yi dafa dellu ci yàlla subhaanahu wa taala mu ne lay tegtal bu boobaa nag dafay war fa yajibu ittibaau sabilihi dafay war nit ki daal di topp yoonu saxaaba bi ku ci ne ci ñoom nag fa yajibu ittibaau sabilihi bépp saxaaba dafa war ñu daal di topp li nga xamante ne nii moom mooy yoonam ngir ne yàlla dafa wax ne toppal yoonu ki nga xamante ne nii mooy ki dellu si jëm ci man. nee na lay tegtal nag ne saxaaba yi dañoo dellu ci yàlla mooy ne yàlla dafa wax ne wa yahdi ilayhi man yunib day gindi jubale jëme ci moom yàlla subhanahu wa taala képp koo xamante ne dafay dellu ci moom te saxaaba yi la shakka ne borom bi daf leen gindi kon loolee dalil la buy wane ne ñoom kat dañoo dellu ci yàlla te bu boobaa dafay war ñu topp seen yoon te li gën a màgg ci seen yoon mooy seeni wax ak seeni pas-pas. kon ahlu sunna wal jamaa lii bokk na ci seen li nga xamante ne nii moom la ñu ràññeetli ko te mooy topp li nga xamante ne mooy yoonu salafu saalih saxaaba yi ak ña ñëw seen ginnaaw rawatina ci alxulafa arrachidun mooy ñeenti xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne aadduuna ala dalika binnawajiz ñoom kat danoo màtt ci sunna soosu ci seeni dëgëj dañ cee màtt ba mu dëgër keng duñ ko bàyyi benn yoon mu ne walida kaanu alfirqata naajiya lool nag moo tax ñu nekk kuréel bi nga xamante ne nii mooy bi mucc fa hum naajuuna min annaari yawma alqiyaama ñoom kat dañuy mucc ci sawara yawma alqiyaama ngir lan ngir ne dañoo topp ci yoonu ki nga xamante ne nii mooy ki mucc mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jaar ci yoonu ñi nga xamante ne ni ñooy sahaaba yi radiyallahu anhum ñooñee nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala dafa ne képp ku topp ci seen yoon faqad ihtadaw gindiku nga tegu nga ci yoon bi saalimuuna min albidaci fi hadihi dunya dañoo mucc itam ci bidaa ak sos ci diina yàlla ji fii ci aduna bi dañ cee mucc moo tax ñu mucc fële ci sawara ci li nga xamante ne moom mooy sawara yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala boole wa kaanu alfirqatan almansura ñoom tamit ñoo nekk kuréel bi nga xamante ni ñoom la ñuy dooleel ñoom la ñuy dimbali lii tamit dafa bokk ci seeni tur ñoom ahlu sunna wal jamaa alfirqatu naajiya altaifatu almansura ahlu sunna wal jamaa ak yeneeni tur yoo xamante ne nii génnul li nga xamante ne mooy sharia ahlu sunna wal jamaa seeni tur benn dafay dikk ci li nga xamante ne mooy nusuus sharciya ci ay texte alquran wala sunna wala boog bu doonul ci texte yi waaye dafay dellu ci dëggal bi ñuy dëggal islam ci anam bi mu gën a wére ñu daal leen di tuddee tur boobu masalan bu ñu ne ahlu sunna wal jamaa bu ñu ne ahlu sunna lu tax ñu tuddee leen noonu mooy dañoo topp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wal jamaa fuñ ko jëlee ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko laajee ne ñan ñoo mucc ci kuréel yi mu ne al jamaa mooy mbooloo mi bu ñu ñëwee ci al firqatu naajiya lan moo tax ñu tuddee leen kuréel bi mucc mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen seedeel ne kat ci xadiis bi même xadiis bi ne ñoom kat ñooy ñi mucc ñoom kat ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo mucc kulluha fi naari illa waxida bu ñu ñëwee ci tur bi nga xamante ne mooy alfirqatu almansura wala altaifatu almansura kuréel bi ñuy dimbali bi ñuy dooleel loolu tamit mu ngi jóge ci texte ba tax mu ne li qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam anhum ngir wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom ne laa tazaalu du dañ taifatun ab kuréel min ummati ci sama xeet wi zahirina bi ñu dooleel ñu kattanal ñoom kat dañuy des ci loolu xatta yatiya amrullah ba mbiru yàlla ñëw bi maana ba bés penc ñoom duñu dañ di taxaw ci li nga xamante ne nii moom mooy li yàlla subhanahu wa taala santaane duñ ko bàyyi benn yoon ci beneen riwaaya mu ne laa yadurruhum man xadalahum ki leen bàyyeeg la ñu nekkee bi maana jàppalewu leen kooku du leen lor
waaye wala man xaalafahum ki wuute ak ñoom itam loolee ñoom du leen lor mukk xatta yati amrullah wa hum zahirun fekk ñoom ñu ngi doon ñoo xamante ne ñu dooleel lañu ñoo xamante ne ni ñu kàttanal lañ mu ne axrajahu fi saxiixayni min xadiisi Mughira ibnu Shu'ba kon xadis bu wér la saxiix Buxaari ak Muslim saxaaba bu tedd bii nii al Mughira ibnu Shu'ba daal di koy nettali kon ñoom seen tur bi ñu leen di woowee ne at-taifatul mansura ci xadis bii la génne ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne du deñ ab kuréel ci sama xeet bi ñuy des ci dëgg ba bés yawmal qiyaama ñu daal leen di dooleel kon ñoom dañ leen tuddee noonu ngir jëlee ko ci texte ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma nag yeneen kuréel yi boo jëlee seen tur mën nga ko delloo ci ñaari mbir wala bu la neexee ñett benn dafay dellu ci askano bi ñuy askanooye kenn ci ay jëmm askano bi ñuy askanale seen bopp ci lenn ci ay jëmm moo tax ñu tuddee leen seen tur yooyu mathalan buñ jëlee aljahmiya lu tax ñu tuddee leen aljahmiya mooy ne dañoo topp jëmm ji ñuy wax jahmu bun safwan buñ jëlee al ashariya lu tax ñu tuddee leen al ashariya lu tax ñu tuddee kuréel bi al ashariya mooy ne dañoo topp jëmm ji ñuy wax abul hasan al ashari naka noon wala mu dellu ci cosaanu bidaa yi nga xamante ne ni ñoom sos nañ ko dañoo sos ay bidaa ñu daal di leen di askanale bidaa yooyu ñu sos turu bidaa yi mathalan bu ñu jëlee al qadariya lu tax ñu tuddee leen al qadariya mooy ne dañoo am lu ñu wax ci qadar loo xamante ne ni dafa wuute ak texte yi al murji'a lu tax ñu tuddee leen al murji'a ngir ne ñoom dañoo génne jëf ci ngëm ñu ne ngëm bokkul ci li nga xamante ne ni moom mooy ngëm kon ak yeneen bari na lool wala ñu tuddee leen ay tur ngir génn bi ñu génn ci pas-pasu jullit ñi ak mbooloo jullit ñi ñu daal di beru ñu tuddee leen li nga xamante ne moom mooy tur yooyu comme alxawaarij ngir génn bi ñu génn topp ci saxaabi aljalil Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dañu ne ñoom kat duñu topp Ali radiyallahu anhu dañuy génn topp ci Ali ñu tuddee leen alxawaarij almu'tazila kadalik lu tax ñu tuddee leen almu'tazila mooy ne seen njiit bi ñuy wax Waasil bun Ata dafa beru ci jotaayu ki nga xamante ne mooy taabii bu màgg boobu di alxasanul basri mu ne du toog ak saxaabi taabii boobu waaw loo tax ñu tuddee leen almu'tazila ngir ne dañoo beru ci jotaayu borom xam-xam boobu ngir masala boo xamante ne nii doxoon na seen diggante moom Waasil bun Ata mu daal di wuute ak pas-pasu jullit ñi ci masala boobu ki nga xamante ne mooy alxasanul basri nangulu ko loolu mu daal di ut jotaayu boppam daal di beru kon ñoom ñëpp boo leen xoolee seeni tur dafay dellu ci li nga xamante ne moom mooy benn ci ñett yi amma nag ahlu sunna wal jamaa seeni tur dafay dellu ci texte boo xamante ne ni shar'i wala boog mu dellu ci li nga xamante ne mooy dëggal bi ñuy dëggal islam ci anam bi nga xamante ne mooy bi wér ahlu sunna ngir na dañoo topp sunna ahlul athar ngir na dañoo topp njeexintalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom téere bi continué mu ne wa zuhur huna bi maana nasr yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne laa tazaalu taifatun min ummati zahirin duñu dañ di doon ñoo xamante ne ñu feeñ ñu fës la ñuy doon mooy ne duñu dañ di doon ñoo xamante ne ñuy dimbali lañ doon az zuhur liñ ci nam mooy nasr dimbali loo tax yàlla su mu ne qaala taala fa ayyadna alladina amanu ala aduwihim fa asbahu zahirin ñoo kattanal dëgëral ñi nga xamante ne ñooy ñi gëm ci seeni noon ñu mujj doon ñoo xamante ne ni ñu dooleel lañu bi maana ñoo xamante ne ñu feeñ lañu ñoo xamante ne ñu am kattan lañu ci seeni noon wa qaal wa inna jundana lahumul ghalibun borom bi delluwaat di wax ne sunuy soldaar de ñoom de ñooy ñi nga xamante ne ñooy noot ci bépp anam mu ne fahum ghalibuna bis sayfi was sinaan aw bil hujjati wal burhan ñoom kat kuréel bi dañoo noot ci li nga xamante ne mooy jaasi ak fit bi maana dañuy noot ci ngànnaay
aw bil xujjati wal burhan wala ñu noot ci lay waaye tamit noot ci li nga xamante ne mooy ay dalil benn ñu noot ci li nga xamante ne mooy kattan comme ni mu amee woon ci njëlbeenu xeet bi wala boog bu loolu amul ñu noot ci li nga xamante ne moom mooy dalil ak lay ak li nga xamante ne moom mooy cëslaay mu ne wahum firqatun waxidatun la tataaddadu benn kuréel lañu boo xamante ne nii duñu xaajoo duñu doon ay duñu limu waaw benn kuréel la boo xamante ne nii duñu limu walida summu bil jamaa looloo tax ñu tuddee leen li nga xamante ne mooy aljamaa mbooloo mi waaw mbooloo mi liñ ci jublu mooy ñoom kat dañoo booloo ci dëgg jubluwuñ ci bari waay de waaw summu bil jamaa li anna aljamaa diddul furqa aljamaa mooy contraire li nga xamante ne mooy teqalikoo kon ñoom teqalikoo wuñu bal dañoo dëppoo ci dëgg ànd ci dëgg moo tax ki ngay fekk ci ñoom mu ngoy ci sunna nekk ci penku bi ak kanet ci sow bi ñoom ñaar amul lenn lu leen di wuutale ci seeni doxalin qaala taala fa maada ba'da alxaq illa ad-dalal borom bi subhanahu wa taala wax ni ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul réer ak sànkute waaw lu dul réer ak li nga xamante ne mooy sànkute kon bu dëgg xasee ba leer amul lenn luy nekk ci ginnaaw ga lu dul cànkute lu dul li nga xamante ne moom mooy ak réer mu ne walaysa lahum ismun yucrafuuna bihi siwa alislaami wassunna wa ma dalla alayhima min al alfaaz nee na ñoom kat amuñu benn tur buñ leen di xamee budul islaam ak sunna ak li islaam ak sunna di tegtale ci ay tur masalan aljamaa taifatu almansura waaw mbir yi lañ leen xamee comme niñ ko waxee woon sànq benn mu doon tur boo xamante ne ni islaam moo ko saxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxal wala boog ñu tuddee leen tur yoo xamante ne nii ci jëmmi sharia bi lay dellu comme as sunna ahlu sunna waaye lu dul lii ñoom amuñu yeneen tur yoo xamante ne ni dañ koy askanale ay jëmm wala di ko askanale ay bida yoo xamante ne nii dañ ko sos déedéet bal bokkul ci seen doxalin mooy sos ci diina yàlla ji subhanahu wa taala qaala al imaamu malik rahimahullah ahlu sunna laysa lahum laqabun yucrafuuna bihi nee na ahlu sunna moom imam malik rahimahullah rahmatan waasi'a imaamu daaril hijra mu ne ahlu sunna de ñoom amuñu benn tur wala benn dàqantel buñ leen xamee lu dul ahlu sunna waaw wala la nga xamante ne ni moom la tegtal comme niñ ko waxee woon sànq laa jahmi ba tax mu leeral ko faram fàcce ne ñoom kat kenn du leen tuddee xamee wuñ leen jahmiya comme ni ñu waxee woon sànq ñi topp Jahm bun Safwan wala qadari wala rafidi ñi nga xamante ni ñoom ñoo bañoon daal di delloo njiitu ki nga xamante ne mooy Ali radiyallahu anhu ne ñoom kat nanguwuñ ko kon ñoom xame wuñ leen lenn ci turu kuréel yooyu lañ leen xamee mooy ahlu sunna lañ leen xamee mooy tur ya nga xamante ne nii dafa bàyyi ko ci sharia wa su'ila rahimahullah an sunna ñu laaj ko moom imam malik lan mooy sunna mu ne ma la isma lahu illa siwa as-sunna as-sunna ma la isma lahu siwa sunna mu ne sunna de mooy lu amul tur lu amul beneen tur budul sunna waaw mooy sunna rek waaw sunna daal mooy sunna xame wuñ ko beneen tur lam ca jublu mooy ne kon ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo topp sunna boobu duñ leen xamee beneen tur budul sunna wala li sunna tegtale yaani anna ahla sunna laysa lahum ismun yunsabuna ilayhi siwaha kon benn tur boobu dong mooy bi ñu am bi nga xamante ne nii dañ koy askanoo di ci wéeru kon al imam malik rahimahullah wax ji mu wax dafay wone di tegtale ne sunna kat amuñu wala ahlu sunna amuñu yeneen tur yoo xamante ne ni dañ ci askanale seen bopp walis li nga xamante ne ni sharia tegtaloo na ko lu dul tur yi nga xamante ne ni sharia tegtale na ko waaw kon ñi nga xamante ne dañu wax ne ci madhab imam malik lañu askano ci lañu tënku kon ñoom dañuy wuute ak imam malik ci pas-pas moo tax ñenn ci ñoom sax dañuy feeñal lool di ko fësal naan ñun kat bu dee ci fiqhu
ci madhab imam Malik la ñu tënku bu dee nag ci aqida ci pas-pas ñu ngi tënku ci pas-pasu al ashariya mooy ñi askano abul hasan al ashari kon loolu la muy wane mooy ne ñoom kat pas-pasu imam Malik doyu leen ngir lan ngir ne imam Malik fasul lu dul la saxaaba yi façon bu ñu demee ba nangu wuute ak moom ci pas-pas waaye nag ci wàllu fiqhu ci wàllu jaamu yàlla ñu ne moom la ñuy ci moom la ñuy tënku ci madhabam la ñuy tënku mooy ne imam Malik doyu leen waaw te loolu fiihi tanaqud maanaam dañoo am ci seen biir li nga xamante ne mooy ay wax yuy jamante mu ne wa aqidatu salaf alsalih uniya bi tawsiqiha wa bayaani adillatiha wa sharxiha jamaatun min al a'immati alkibar nee na aqida bii di aqidatu salaf alsalih radiyallahu anhum wa rahimahum nee na pas-pas la boo xamante ne nii dañ koo jox yitte ci daal di koy aar utel ko kaaraange daal di ñàkk li nga xamante ne mooy wet gi ba lenn luy yàq du ci dugg ña def loolu nag mooy ay mbooloo ci borom xam-xam yi nga xamante ne nii ñooy ñu mag ñi kàngamal islaami ñi fi jiitu woon fii musannafatin kathira ci ay téere ci ay taalif yu baari lool istiqlaalan wa dimnan nee na am na ci taalif yoo xamante ne nii dañ koo jagleel leeral li nga xamante ne mooy pas-pas yooyu pas-pas boobu di pas-pas as-salaf as-salih wala téere yoo xamante ne nii dañ ko cee dugal téere yoo xamante ne ci beneen wàll lay wax waaye nag ñu daal di ciy dugal li nga xamante ne ni moom mooy aqidatu salaf ngir daal di koy saxal daal di koy jëmmal daal di koy aar ba lenn lu koy yàq du ci dugg mu ne minha al muallafat al masmuma bis sunna ay al mu'taqad nee na bokk na ci taalif téere ñi taalif tuddee leen as sunna imam ahmad rahimahullah ak yeneeni taalif yu baari yoo xamante ne ni tuddee nañ ko sunna waaw comme as sunna li abi shayba aw libni abi shayba libni abi asim ak ñeneen ci ay téere yoo xamante ne ni ñu ngi ko tuddee sunna lañ ca jublu mooy al mu'taqad pas-pas bi di pas-pasu as-salafu salih mu ne téere yooyu nag wa hiya tarbu ala 250 muallafan nee na ëpp na li nga xamante ne moom mooy 250 téere yoo xamante ne nii dafay ñëw rek di leeral di jëmmal di dëgëral li nga xamante ne moom mooy pas-pas bi ginnaaw ga nag moom borom téere bi mu tudd ay téere yu baari yoo xamante ne nii borom xam-xam yi fi jiitu woon jàngale nañ ko ci seeni téere yoo xamante ne ni dañ ko taalif ngir pas-pas boobu kese wala yoo xamante ne ni dañ ko dugal ci biir yeneen fànn yoo xamante ne ni ñu ngi koy leeral mu tudd ba wax ne wa hakada kutubu man jaa baada haulaai min ahli sunna naka noonu téere ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw salaf as-salih mooy ñi topp ci taabi'una yi comme ka kutub ibnu abdil bar rahimahullah al-maliki wa abdil maqdis wa abdil al-ghani al-maqdisi وابن قدامة المقدسي وابن تيمية وابن القيم والذهبي وابن كثير ومحمد بن عبد الوهاب ñi ñëpp nga xamante ne nii daal ñëw nañ ci ginnaaw taabi'una yële ak ña ñëw seen ginnaaw ñoom itam dañoo ñëw ngir saxal ci seeni téere li nga xamante ne moom mooy pas-pas bi mu ne wa gayrihim fiiha bayaanu al-mu'taqad as-sahih nekk na ci téere yooyu leeral ak faram-fàcce pas-pas bu wér bi nga xamante ne nii mooy bi salafu salih façon wal ixtijaaju lahu daa di koy utal ay lay wa kashfi shubuhaati ahli al ahwa waaye tamit daa di wuññi lënt yi nga xamante ne nii nitu bànneex yi nitu bidaa yi ñu ngi koy lëntal ci nit ñi kon ñii ñëpp dañoo ñëw di leeral pas-pas boobu waaye tamit daa di teggi lépp loo xamante ne nii ab lënt la bu nitu bidaa yi di andi moom nag mu ne wa naxnu nadkuru jumalan min ictiqaadi haulaai safwa ala wajhi ixtisaar wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib mu ne ñun nag danañ tudd lenn ci pas-pasu ñooñee nga xamante ne nii dañ leen tànn te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo wax ci loolu ci xadis bi mu ne ñi gën ci xeet wi mooy sama maas topp ci ñi ci topp waaye tamit topp ci ñi nga xamante ne nii
ñoo ñëwaat ci seen ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen seedeel ak mbaax nee na moom nag dina tudd ci téere bii nii lenn rek ci pas-pasu ñooñee ci anam boo xamante ne ni ala wajhi lixtisaar ci anamu tënk du ci anamuk yaatal mu ne wa ma tawfiqi illa billah sama tawfiq nekkul ludul ci yàlla subhanahu wa taala bi maana munuma dëppoo ak dëgg ludul ne yàlla subhanahu wa taala moom ma ci dimbali alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ci moom laa wàkkeelu waaye tamit ci moom lay dellu moom borom bi subhanahu wa taala kon loolu moom mooy tëj li nga xamante ne mooy muqaddimatul muallif laltaayu borom téere bi foofu la jeexe xëy na ñu taxaw foofu ndaxte audio baa ngi bëgg a gudd buñ ñëwaatee ñu daal di tàmbale ci téere bi mubashiratan yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh